baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. tey ñetti ponk la ñuy waxtaane ponk bu njëkk bi mooy équipe nationale bu Sénégal match bi nga xam ne def na ko démb ak Cap-Vert lan mooy seen xalaat ci match boobu. leneen li ñuy waxtaane mooy li nga xam ne ñëpp nangu nañ ne mooy li gën a bon cim réew wala daaneel koomum réew muy wàllum guerre wàllum corruption. dafa am benn rapport boo xam ne dafa génn mooy bu waa Forum Civil ñu gis ne Sénégal dafa deltu ginnaaw ci wàllum xeex guerre. Bachir Sénégal fi mu nekkoon rang bi mu nekkoon au lieu que Sénégal di fi jéego ci xeexum guerre waaye guerre gi dafa gën a bëri ci réew mi waaw lan moo ci seen xalaat ci loolu. beneen bi tamit li ñuy waxtaane du sore guerre beneen bi mooy élection yi passé dafa am benn remarque boo xam ne sénégalais yu baree bari dañ koo def dañoo gis ne dafa bëri woon ay candidats yu bokk ci nguur gi yoroon xaalis bu dul jeex yóbbu ko ca gox yañ nekkoon waaye teewul dañ faa ñàkk loolu ñu bari def nañ remarque boobu xaw ma nag sénégalais dañoo lekk xaalis seen xaalis def lu leen neex ndax gisoon nañ ko fi si Yëmbal Amadou Hott doon ngeen ko dégg millions yi mu doon wax ak yépp Cheikh Bakhoum fii ci Grand Yoff Cheikh Ba ca Médina Sadikh Bey fi nga xam ne tey moom mooy jëppal foofu tamit dégg ngeen ko ak Lat Diop ca Golf Sud yoroon xaalis bu dul jeex te ñi leen gañe sax Bachir du jàmmaarloo wuñu woon ak ñu am xaalis jàmmaarloo wuñu woon ak ñu am xaalis te ñoo leen gañe yoroon nañ fa xaalis daal maanaam doon ko jox askan wi politique xaalis ndax campagne fii ci Sénégal ñu bari dañoo jàpp ne force nga yor xaalis nguur gi nag moom yoroon nañ ci lu doy sëkk waaye damaa gis ne seen xaalis boobu ñu yoroon li mu bëri deful effet ci élection yi xaw ma nag askan wa dañu ko jox askan wi lekk ko dugg ci urne yi voteel def lu leen neex waaye vraiment gisoon nañ fi ot ca Yëmbal gis fi Cheikh Ba Medina am na ko ne ci ligne bi asalaamaaleykum. waaw damaa jàpp booleel ma ci Dame Diop ca Diourbel. waaw kay Dame Diop Alep waaw Dame Diop moom. jërëjëf ma ngi noonu Dame Diop sa Diourbel Bachir Diourbel moom sax Diourbel moom moo gën a garaaw ndax Dame Diop a nga fa woon gis nga Malick Fall ñim gañe xam nga ñan la gañe Malick Fall maanaam Dame Diop ministre Moustapha Gueye directeur général Crous Fat Diané coordinatrice Promise ku ñuy wax Soumaré ONFP même ki nekkoon directeur campagne yu Dame Diop sax directeur général la yaa ngi dégg xoolal pooru Ndakaaru Sadikh Bey pooru Ndakaaru nekkoon fii ci am na ko ne ci ligne bi asalaamaaleykum allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Alaaji. waaw sëñ maa ngi siyaar. borom Baxdaad ñoo ngi siyaar bu baax a baax. waaw yàlla na yàlla nangu siyaar. waaw Baye Jili. waaw naka tawféex yi. man de li may wax mooy. ñaari point yooyu ñu am ci guerre bi. ndax booba campagne bi ñëwagum na. allo ma ne ñaari point yooyu ñu wax ne dañ koo dellu gannaaw ci guerre. waaw ndax booba campagne bi ñëwagum na woon. na boole nañ ci campagne. non booba avant campagne bi la woon. kon nag léegi buñ ci tayee campagne bi nga am yaakaar boo xaymaa ñaata point lan war a am kon. xam naa gën a deltu ginnaaw rek campagne bi guerre la ci amul leneen luñ ci mën a wax lu dul guerre. campagne bi guerre dong la amul leneen. bëri woon na ci de may dégg. ma ne waaw ma ne bëri woon na ci de. guerre la kay moom ngay amul leneen ndax ñooñu nga lim ci xaalis bu bëri. ci nee na nga booleel ko ci Dame Diop waaw est-ce que waa Louga tam yoruñu woon xaalis bu dul jeex. waaw. Louga tam xaalis a nga fa woon di. Louga xaalis ba bëri na lool. kon nag guerre rek la woon du leneen. xam nga boo xoolee Khalifa Sall nii ni ñu nangoo woon ci moom maire Dakar. nangu ci moom député ba pare man la ma gën a reeloo ca histoire ba man ba léegi bu sama xel demee ree jàpp ma ku ñu ne yow da ngaa lekk ay milliards ñu jàpp la tëj la kaso ay at atte la amende la 5 millions waa lii reeluwul
Sénégalais yi ñun dundul jàngat mais lu reelu la léegi nag tey Khalifa Sall moomee ak ña mu àndal dellu si waat nañ ca mairie ba ña nga xam ne ñoo moom a àndoon ci mairie ba ñu gañe mairie ñu war ko ñooñu tam mairie yi ñu yoroon nanguwaat nañ ko ci ñoom gis nga yàlla ci boppam moo yor mbir te saa su ko neexee la koy sottal nu ko neex mu awale ko xaalis bi sottalu dara dëggu moo yor mbir mais xaalis sottalu dara nun nag dañu am baat yu nuy wax da ngay jekki-jekki ñu ne la borom doole borom doole borom doole xaalis du doole dëgg mooy doole dëgg nag tànk bi dafa yeex seen tànk bi gaaw looloy problème bi soo ma bàyyee nag ma ñëw ci équipe bi allo. waaw bisimilah waaw. waaw équipe bi daal li ma leen di wax mooy dama bëgg daal ñu ñaanal leen te ñaan gi nu def ko en gros benn yoon rek ñaan gi nu def ko en gros xam nga en gros bi mooy lan. waaw en gros mooy maanaam. en gros mooy maanaam nu bañ a ñaan benn victoire bu nu dajeeg Mali mbala Guinée kii nu ñaan rek ñetti victoire. yal na yàlla may nu ñetti victoire rek nu teg suñu loxo ci coupe bi. ah maanaam ñu jël coupe bi daal. waaw maanaam ñetti victoire moo nu fa yóbbu di bu ne amul ñetti victoire duñ ca jot di. affaire bi gën a amatu taxawaalu moom dóor mbaa wéyale mu wéy mbaa nga wéy rek moo fi ne leneen amut. waaw loolu dëgg la moom. asalaamaaleykum. allo. allo waaw. sëñ Abdoulaye. waaw maa ngi ziar Diop. ñu ngi ziar de. yàlla na yàlla nangu ziar. waa lépp jàmm. alhamdulilah. di leen encouragé di nuyu auditeurs yëpp di nuyu Malick moomu génn. bon maanaam boo jéemee ci mbirum ker Sénégal moom tey la wàlla gën a ay te fi la wulee ñaay sax njuuj njaaj ak tappale moom boo ñëwee ba Sénégal ak corruption boo dëppal xam ne fii la wulee ñaay surtout avec avènement Macky Sall nag tey la càcc gi gën a bari tey la détournement yi gën a bari tey la trafiquant yi trop gën a bari trafiquant médicament tey la trafiquant faussé gën a bari waaw corruption moom fii la gën a wulee ñaay avec l'avènement de Macky Sall dañ loolu lañ doon xeex mais tey la wàlla gën a aay moo tax ñu jar a sanctionné na la ñu ba pare topp leen parce que ils ont fait trop de mal au Sénégal sàcc nañ sunu alal sàcc nañ sunu suuf sàcc nañ sunu lu ne. daaw léegi Diop ñii moom dañ leen oui. Diop lan moo taxoon candidat yi léegi loolu dafa am sénégalais yu bari yu mu jaaxal ñoo xam ne ay mën nañ leen a tuddee sax ay milliardaires yoroon xaalis bu baree bari naam mën naa am sax mu nekk alalu askan wi waaye gis nañ ne ñooñu dañoo am défaite ci gox bi ñu nekkoon te ñi ñu doon jàmmaar lool du woon ay nit ñu yor xaalis lu waral loolu. waaw mais xam nga ñooñu ay sàcc lañu du ñu ay milliardaires c'est des voleurs fii ko fonctionnaire bu fi am ay milliards da nga koo sàcc politicien bu fi yor ay milliards da nga koo sàcc faut pas que ñuy wax ne ay milliardaires lañu de dañoo sàcc suñu alal doon ko campagne nit ñi nag yeewu nañu jël nañ alal ci xam ne dañ koo sàcc jëfandikoo ko voté utile parce que man maa dégg ci benn émission lancé na boobu dëkk Grand Yoff ci ñoom la bokk parce que dafa amoon liste parallèle am moog Cheikh Bakhoum mais nee na Cheikh Bakhoum yoroon na lu mat 500 millions. Laas Badiane la. Laas Badiane voilà Laas Badiane moom moo ne Cheikh Bakhoum yoroon na lu mat 500 millions moom moo ko wax te ci ñoom la bokk. seetaan naa ko télé. félicité waaw voilà félicité nañu waaw Yewwi Askan Wi ne ñoom dañ leen a gañ moo tax layam ji ñuy def pour jéem a bëlbati yeneen élection vote nit ñi na Sénégalais yi taxaw seen vote. pour que kenn sàcc buñ nangu kenn di ko sàcc wala ñu ko bëtt ñoom càcc ak njub la nga njub jàcc lañu dëkk te duñu wax dëgg. léegi Sénégalais yi dañuy lekk sa alal bañ laa woteel wala lu xew. ak seen alal la rek parce que alal bi ñu sàcc moom la Sénégal yi jëlaat seen alal la rek dañ koo sàcc doon ko campagne nit ñi parce que dañoo jàppoon nit ñi ay bétail électoral yaakaar nañ ne mën nañoo def lu leen neex ba élection jotee ñu jël alalu réew mi jëndee leen ko bu ko defee nit ñi voté leen. bu ko defee ñu continuer di leen noot ak nit ñu bëgg a sàcc seen àll léegi ne nit ñi dañoo yeewu ci loolu moo tax waa ku mel ni Sonko ak waa Yewwi Askan Wi dañ leen a war a sant bu baax parce que ñoo yeen nit ñi discours Ousmane Sonko nag vraiment nit ñi dañ ko déglu dañ ko gëm ba nga xam ne yeewu nañ ci bu baax moo tax ñi nga xam ne dañ ko yàpp dañ ko ŋànkoon bëgg ko di ko yéene lu bon bee boo ñu yàppi te xam ne kii yàlla moo ko. d'accord léegi Diop yow loolu Sénégalais yi lekk sa xaalis buñ duggee ci urne yi def lu leen neex ndax discours boobu yow boo ànd la. waaw mais man daal mooy ñu fexe ba jëlee leen ba càcc bi dootul am nañ leen fi jëlee ba xam ne càcc bi dootul am képp koo xamante ne jox nañ la fonction na nga yem ci sa salaire te bàyyi alalu askan yi ñuy sàcc loolu moo téye réew mi moo tax corruption di fi gaaw a jóg moo tax saa bu ñu nattee rek
ña nga ca ñuy jël ndaare te duñ ci avancé mukk parce que tey la wàllu gën a aay ba pare ñu ngi ñaan yenn sëriñ si nañu bàyyi politiciens yi ñuy lëkkalool parce que ay sàcc lañu ay am na sëriñ soo xamante ne joxe nañ fii seen cabinet diw dina gagné te diw gagnéwul ñu ngi leen di wër ñu ngi leen di vaar ci réseaux sociaux sëriñ du lëkkaloo buur sëriñ day lekk lu lew sëriñ du lekk alalu askan wi boobu yooyu sëriñ nag maa ngi ñaan sénégalais yi bu ñu tam ci ñoom leen ci sàkku ñaan parce que ñooñu xam nga ne mënuñu noo ñaan mu nangu ku lekk lu lew doo ñaan mu nangu loolu mooy wax ci li xew Sénégal daal mooy ñii fi nekkoon dañoo yab sénégalais yi jël seen alal di ko sàcc ma defe ne ma ne leen jënd sénégalais yi sanctionné leen Macky Sall dafa tombé ci propre piège bañ ko falee la neen de je vais réduire l'opposition à sa simple expression loolu mu doon def nag ci njur njaaje ka tàppale moo xopp ci kawam léegi nañ leen fexee ñu dynamique bii daal ndax jaay continuer fexe ba législative ñu gagné leen présidentielle ñu génne ki ci àll ba sàq ki ci àll ba pare topp leen nag parce que ils ont fait trop de mal aux Sénégalais sàcc nañ suñu alal njur njaaj nañu tappale nañu sàcc suñu suuf sàcc suñu lépp nañ leen topp ñu delloo suñu alal loolu mooy wax jërëjëf Diop ñoo ngi jéggul Sénégal réew la moo xam ne maanaam ñun defu ñuy jéego ci wàllum guerre maanaam guerre dafa gën a bëri ci réew mi am na ko nekk ci ligne bi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw jili waaw maa ngi nuyu léegi ma doon wax boo dafa mel dama fàttal ma doon fàttali sama ministre ba nga boole ko ci lim bi ministre Dane Diop maa ngi ko félicité Malick Fall di félicité Khadim Gueye def président conseil régional département baag région ba yëpp dañ ko baawale macha allah di wax rek xam nga jili allo waaw baawale lu nga baawale nga wax waaw waabale waaw léegi dañoo boole lépp maanaam c'est-à-dire xam nga loolu vraiment nag ci wattu Sénégal léegi wax di yàlla jaaxalatul kenn parce que alternance bi ñuy njëkk a def 2000 wax di yàlla kenn mënutoon wax ne Abdoulaye Wade bi ñëw dafay ron xaalis parti socialiste dafay ron xaalis bu doy bi ñu demee ba deuxième tour lu ne jaral na ko yaakaar naa déggoon nañ koo xamante ne sax dem na ba 1100 ñu ne 1 milliard lañ ko jox ci lañ ma soon dégg benn koo xamante jëleen di so jàpp nag àllaat ba ci mais li résultat yi ci am gis nañu ko bi ñëwee ba 2012 itam yaakaar naa man parti moom bokk muy parti démocratique sénégalais kenn mënutoon wax ne yorutoon xaalis doon génnutoon xaalis mais bi Sénégal yi amee air pour bëgg a tàggoo ak moom itam gis nga na mu demee donc kon yaakaar naa ne fi ne maanaam ñàkk gis-gis ak ñàkk xalaat mooy jëm ci ay élection di génnee xaalis bu bari di am noo koy def mais jili dafa am benn système boo xam ne parce que ñoom dañoo amut ndermi gentleman ak démocratie gis nga bi résultats yi commencé génn dañ nar ak caay-caay maanaam fi nga xam ne dañ leen fee daan jël yu leer nañ ñi nga xam ne kenn mënu ci dara dañoo daw profitoo ne ñu ngi félicité ñooñu xam nga lan lañ ci jublu waaw mooy am na ay ruq-ruqaan yoo xam ne fas yi nañ faa def ak caay-caay pour suñ ko waxee ñu ne ñoom kat fiñ ñu daan nangu nañ ko ba félicité leen kon nag fiñ ñu daan nañ ko bàyyi ak ñu loolu rek lañ ci jublu mais amuñu ngërmi gu toll ci ne di félicité kenn loolu nekkul ci ñoom loolu moo tax def gis nga la ñu nar département Pikine yaa ngi ko dégg gis nga li ñu nar feneen fépp maanaam tey élection fenn foo xamante ne gagné nañ ko bu leer bu passé seen maatam googu amul la ci des nag mooy opposition bi donc élection leeral na leen su fekkee dañuy dem législative kenn ku ci ne ay li yéen lay dëgg mooy kenn ku ci ne fa nga jiitu nga xam nga ko résultat yi wan na leen ko te wóor na leen ne li nga xamante ñoo de opposition nga xamante moom moo tudd wàllu moo tudd ñi moo tudd leneen seen ay doole suñ ko boolee Macky Sall maanaam 5 députés mën a ko am assemblée nationale donc nag ñoom ñooy seet ba xam fan lañ jëm ak fan lañ jëmut waaleykum salaam wa rahmatullah beneen ponk bi mooy ci élection yi dañoo gis ne ñu baree bari ñoo yoroon xaalis doon ko campagne waaye taxul askan wi voté leen moo tax dafa am benn slogan boo xam ne ñu bari ñoo ngi koy wax lekk sa xaalis dugg ci urne yi def lu leen neex asalaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam béykat moo la ziar di nuyu. waaw Mbaye ñoo ngi lay delloo nuyoog ziar. man damay commencé ci Lions yi rek équipe nationale football bi. ñu leen di gërëm vraiment ñu gën a yokk seen engagement rek. gañe nañ démb kontaan naa. Sadio Mané démb wane na vraiment bii jël na ko bakkanam parce que action boobu def ma de boon moom dafay romb góol bi wala ante góol bi parce que c'était très dangereux moom peut-être gisul góol bi mais bakkanam ma xajoon na ci ni mu daanoo dara baaxul yàlla na ko yàlla wéral dool di ko kattan ba mu gën a gañ waaw nañu yokk seen engagement kenn mënul det bu ñu engagé kenn mënul det affaire yi guerre bi moom cosaan la fi
wala fu moo naan léegi kese ndaxul bëy ah. xam nga boo bëggee xam société da ngay jàng ay proverbe am man de sénégalais laa mais lu bari fii Sénégal dama ko jomb dama ko ruus fii proverbe moo ñuy weer gis nga askan nekk ay proverbe am rek lay wéyee intérêt la ñuy wéyee intérêt personnel man dama ko yàgg a dénoncé de moo tax mooy bari xarit waaw groupe boo dugg di sa intérêt personnel dama koy dénoncé ñu ne ma yaa waa ji dafa soxora dafa sévère man loolu laa gëm loolu laay prôné bu loolu weesoo maa ngi ñaanal doon di rendre hommage Mamadou Dia démb loon bésam bi def nañu ay ñaan pour moom góor gu gore woon la ma waxoon fii mooy ñun ñuy jiitu réew mi ñoo war a ñàkk ñoo war a sonn pour askan wi ñoo war a wane engagement ak austérité austérité la waxoon maanaam kenn du sàcc dërëm loolu lañ ko bañee na ma def ko lañ ko def mais addina yàggul waaw jëfee am solo léegi nag affaire élection yi mbégte mu rëy laa am ci ñu lekk xaalis bi voté contre ñu joxee xaalis Madior Diouf wax na ko fi temps yi Abdou Diouf ku leen jox alal lekk leen alalu askan wi la bu nga duggee seen bañkat ci liggéeyal Sénégal loolu yàlla na fi yàgg te wér yàlla na fi sax comme ça ñoo xam ne nit ñi du ay xar yu ak du koy xont jiital leen jëmbale daral après nga tëj sa portable 5 ans alors lekk ba sa biir wéy sa yax wéy sa famille di tedd nit ñi torox loolu lañ nit ñi doyal mais loolu kan lu tax Sénégal yi loolu maanaam mbir mi dafa xaw a yaatu daal maanaam nan lañ ci mën a déggoo noonu waa yëmbal mën see déggoog waa jëppal ak waa Médina déedéet affaire bi xam nga benn mag dafa ne société boo gis waaw yaram la yaram bu amee tab bu ñoree fekk société noonu lay fonctionné day tollu fenn rek la jot day am muy soulèvement populaire muy élection yu daanee nit muy leneen loo gis day fekk mu ñor rek bu ñor rek day am nit du ma la de nit boo ko defee ci case nit boo ko nasaxalee nit boo ko dominé salama ngay togg ko dum si génn loolooy nit moo tax ko jiite nit ñi teg leen nit waaw ne teg leen ak jur di leen neexal di leen xont te loolu professeur Moussa Diaw UGD Gaston Berger am na lu mu wax nee na Macky Sall leen day sanction dañ ñi laaj Moussa Diaw nee na xanaa sanction boo si boppam la koy commencé boppam lañ njëkk a kàcciri d'abord parce que moom moo fi indi compalaate am déet compal dafa ay nit ñu bëre bëri ñu ànd ak moom Latif Coulibaly ñu fi dàqonte ne lañ compal fii mu am ñu ànd ak ñoom mu foog ni ñëpp ñu compal moom leen askan wi dañu dekkal seen dignité moom moo fi diggoon dekkal ngor daal di rey ngor suul ko tey na ngor dekki na loolu dëgg gis nga li may ñaan mooy opposition bi nañu man ko wañ loxoom moom le président mu organiser élection législative mois de juillet bu ñu ko defalee dina ko reculer jëmee ko 2024 léegi laa koy wax il faut se battre tout de suite et en union ñëpp ànd amul wallu yi amul fecc amul yeewi ni ñëpp ànd de ko élection yi la na ko def. mais loolu dafa jafe nag ci opposition bi li nga wax nii. ah li nga wax nii dafa xaw a jafe ci opposition bi daal. mais bu ñu ko defoon rek moom bu ñu ko defoon jëlee condamné man de amoon sentiment bu ñu ko defulee jëlee condamné ñoom ils sont complices dañu war a xeex ñu élection yi législatives au mois de juillet prochain 2024 def élection présidentielle ku gagné toog ku gagnéwul dem te moom amul droit toogaat amul droit président toogaat loolu dafa leer ci message bi ñu ko jox. bu dee nit te nité. il a compris le message jërëjëf. jërëjëf kan ñu koy jaajëfal bu baax a baax beneen ponk bi mooy ci campagne bi gis nañ ci candidat yu bëree bëri xaalis bu weex tàll la ñu yoroon doon ko campagne waaye gis nañu ne ñooñu amuñu ndam ca gox ba ñu doon jonganteel la ca gën a yéeme nag mooy ñu yorul xaalis lañ doon jonganteel te ñoo ñëw leen gañe lan ngeen jàpp ne moo ko waral askan way lekk sa xaalis def lu leen neex wala lan la asalaamaaleykum. allo. waaw allo waaw. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh Gueye noo ngi siyaar. waaw yàlla na yàlla nangu siyaar. waaw sëñ Diop Ndiaga la. waaw sëñ Diop ñoo lay dégg bu baax ñoo lay siyaar. yàlla na yàlla doole jàmm jàmmarloo. guerre bi de moom bari na ci réew mi de ndax loo gaañu xool ba ni Sénégal xaw ci réew yi daa xajar dafa am rek waaye réew yi nga xam ne amul guerre waxuñu leen kon li ñu war a def mooy seet nañu def ba mu deñ rek te
te nit ñi def moom ku ne xam na ko loo bëgg te mu war te muy sa warugar nañ la ko defal rek te nga bañ caa laaj dara bu ko defee rek ger bi wàññi ko ger nag akub geer ñooñu cim réew da koy delloo ginnaaw kon ñun ñëpp nañ ci taxaw rek seet nan lañu def ba mu saafaraw nit ñi nag ñu ngi yow ndax itam ku la jox nga lekkal rek te xam ne yow yaa ko moom ndax gars yi ñi nga xëy di naan maam di dem Europe dama leen a waxoon ni alali maam aadama ba mu dee kenn miraasu ko suñu wàll la ñuy jëli waaye ku ñu xam nga ni réew mi foo dox rek boo xoolee rek gis boo landee daj élection yi nag ci position yi yëpp dañoo war na booloo nekk benn bañ cee wut ay waar weeg ay yeew weeg ay bokkoog lépp dañu war na def benn ci la ñu fiy gaawee waaye lépp xam nga ni bu ñu élection yi bu ñu ñamoon ñëpp bu nekk benn kon lii du mën a am danañ mën a seere bureau yi danañ mën a seere fépp waaw te ñoom boobaa benn rek la ñuy doon kon nañu bennoo boobu ñuy wax mooy doole na fexe ba position bépp nekk benn waaw ñi ànd ak pouvoir ñëw du la pouvoir nekk ci position bi football bi nag li ma ciy wax rek moom du bari santati yàlla rek bu ngeen bëggee yàlla doole laa da ngeen koy sant waaye yàlla bu leen mayee victoire ngeen naan bu defoon nii di gën rek bu defoon ni lay gën te yéen mënu leen dara xamu leen dara ña xam lañu yóbbu bàyyi leen seen tappale yii ñaanal leen àll yi ci gaynde yi ñoo di coupe bi fii man naa ngi leen di ñaanal yàlla bu kenn faxaj yàlla bu ko am benn blessure yàlla bu am kenn carton rouge waaw soo rigée dama leen di ñaan mooy képp boo xëy def nañ ci war naqari bul geesu bul wax parce que boo xoolee rek am bi mën na laa rouge baa mu sanctionné la yooyu yëpp nañ koy moytu yéen daal bu fekkente ni moom bu nu footballee bu football ba ñaaw ak lu mu tëlee nooy gaje loolu ku ci santul yàlla nag ba bar nga xam nooy def nag boo bay nga sipata ñu beneen réew bàyyi Sénégal lii daal xéewal la waaw tey xëy sotti moom soo amul kenn wurus balaa rafet te ngi bi rek wade si taal di ko wulli ba couleur bu wékkee rek nga ne akasa bàyyi leen équipe bii da jàppale ko te bàyyi coow li lu amagul moom ndax te ba nga bëgg ko da nga koy ñaan yàlla waaye amul lu ñuy foqar ñi gannaaw bi doonoon équipe yi bari ñi dinañu te ay ponkal lañu te ñëpp ñi dem nañu ñun yàlla di lu suturaal di layaami bari ay gay de pire ngeen yor jërë ngeen ñëw. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw Maram. Jili Bagdad. Maram maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay nuyu di nuyu gars yi dugg yëpp. di jaaree itam auditeurs yi dégg. bon xam naa Macky Sall sax li ko gën a maye chance ci élection yi. waaw. moom mooy comme xam nga gox-goxaan la. waaw. man gis naa ñoo xam ni lu mel ni xombal. waaw. dañuy voteel liste Benno Bokk Yaakaar xam nga lu tax du pour Macky Sall de. mais ka fa nekk moom moo leen doy ka fa nekk ñu bëgg ko fal maire kooku moo leen doy moo tax ñu woteel ko mais li leen di li ñëw ni seen kanam ni mooy gën a pire parce que élection législative wala présidentielle moom ñëpp benn bopp lañ ne te man liñ ma wax ma dégg ko de xam naa ne moom dina gis moom lu gën a metti ci moom ak lu mu mën di génn nag ay milliards lu mu mën génne moom gars yi nañ ko lekk wan ko ne ko ñun doyal nañ ci yow moom war na def jàngat bu rëy kum ci wax dara nag tooñ ko moo xam ministre bi santé bi la Diouf Sarr wala kum ci mën doon Macky Sall kum ci wax dara rek tooñ moom ci boppam mooy problème mu Sénégal Macky Sall en personne te jàpp naa ne comme ni ko ñu bëri di waxee léegi ñu ngi koy doog a wax opposition bi ne dañu war a booloo mais bëggoon nañu booloo mais lan moo ko yàq il faut ñu poser question boobu Yewwi Askan la ñu boole woon def ci ñëpp ñëwandoo fa ñëpp parti yëpp opposition am ñëpp am ñu génn wax ay bëgg-bëgg yoo xam mënul ne am ñu génn di wax waxu couleur te bañ demee fa ñu nekk yeneen couleur lañ fa fekk ñooñu man jàpp naa ne lu yàq booloo moom ñoom la léegi say nag yàlla baax na léegi booloo moom dina yomb moom parce que kenn ku ne xam nga que la mën buñ toogee ci table ñoom ñëpp opposition bi jàpp naa ne moom jubóo dina gaaw parce que xam nañ ne moom Ousmane Sonko moom fii ci réew mi ñu nekk nii Sénégal moom mooy premier opposant ci dëkk bi nga nangu ko ak nga bañ ko moom moo fi nekk léegi nag nañu àndandoo nekk topp ci ginnaaw Ousmane Sonko mu jiite leen ñu dem assemblée nationale jël ko 2024 bon ñu jël réew mi teg ko ci loxo Ousmane Sonko xool nan lañ koy gérer ñoom ñooñu opposition boobu ñoom waa PS ak waa PDS ak ñoom ñëpp ñu jëli Karim Wade boole ko ci bagage yi parce que Karim wax dëgg yàlla moom borom xam-xam la
waaw man noonu laa gisee léegi nag ci te terminé ci équipe nationale bi rek di leen félicité ci seen victoire boobu victoire du ndaw mais nag li ma jaaxal Cap-Vert moom moo jëloon 3e te dañuy ruus seen ñaari joueur ak seen gardien bi mais teewul am nañ ci tuuti jafe-jafe donte sax seen football bi am na tuuti ni ñu ko waxati progression parce que gis naa premier mi-temps bu yëpp dañ leen doon dominer seen match yëpp mais bii dañoo ñëw arbitre bi sëf la rek ñu songu gars yi loolu moom neex na ma ci mais li ma ci gën a métti nag ji li ma ñëwaat ci yéen journaliste yi man dama tey liir presse yu bëree bëri li ñuy gàtt la baaxul santul yàlla parce que Sadio Mané dara jotu ko man li ma dégg ñoom seen médecin bi wax ko kee wax ko dañ ne Sadio Mané mi ngi ci jàmm moo gardien bi léegi lu ñuy tiitre naan Sadio Mané ne pourra pas jouer le quart de finale lu tax ñu koy tiitre loolu ak ban renseignement lañ ci am loolu gàtt na nit buy gàtt na da ngay gàtt nga lu baax da ngay yéene sa bopp jàmm mais joueur bu toll ne Sadio Mané nga di ko yéene naan FIFA mën na ko def ba du football quart de finale te dara jotu ko loolu fan la ban texte la lam ci FIFA joueur bu dara jotul ñu lay privé quart de finale médecin yi xool nañ ko dara jotu ko mais duñu ñaan jàmm Sénégal jéem a génn ci situation yi mu nekk man leer na ma ne Aliou Cissé bu defee li mu war a def tout fi ñu jaar ñun fi ñu war a jaar ay Mali ki Guinée équatoriale ay Tunisie Burkina Faso ñooñu buñ Aliou Cissé defee li mu war a def facilement dañ lay waroon dóor génn ci Sénégal yi am jàmm ñu dem nag ca final ba xool nan la ñuy def ak kañ fay dajal man loolu laa mën lu ma ci passé di leen ñaanal jàmm ak salaam jërë ngeen jëf. am na ku nekk ci bu mu jokkoo bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. allo. allo waaw. Ili. waaw Pape naka yi tey. Refaay. ñoo ngi sant alhamdulilah mbaa yaa ngi si jàmm. jàmm defet bi de métti na ba léegi de. defetu. waaye nag ku daan perte di wax boo gagné kenn du dégg. ñoom dañu daan perte di ratatati. moo tax bu ñu gagné. waaw kenn du dégg. waaw man lu ñu wax ma ne leen félicitation rek. comme ñoo féete suuf. waaw. nañ muñ rek àddina moom noonu la rek da ngay jooy tey ree suba ree tey jooy ëllëg. noonu la ay la rek ñoom ñoo aye. parce que xam nga ji li bari na fu ñu nu gagné sax tey boo tegoon suñu candidat ak seen candidat ñu ne bu kenn sutee dañ leen di gagné mais xam nga nit ñi lu ñu woteel. Yewwi la ñu woteel gis nga nit dina ne ci quartier nga ne ko koo woteel mu ne la Yewwi nga ne ko kuy sa candidat mu ne xaw ma ko. loolu bari na. dëgg la man am na ñu ma laaj loolu lañ ma wax yu mel noonu lañ may wax. loolu moo ñu kii loolu lañ gagné de mais Alioune Sall boo ko tegoon moom Ahmed Aïdara kenn dañu sutee ñoom ñu ne ku waa Guédiawaye gën a bokk du ko gagné. parce que liggéey na fa mais Yewwi bi moo ko yóbbaale. beneen bi football bi jiili. football ñoom li ñu bëggoon lii am lu jëkk la ñu bëgg équipe buy dugal 4 bi 5 bi ñuy tax mais loolu mën nga koy def doo sori. Chelsea boo xoolee phénomène bi mu gagné Ligue Europa mais amul woon sax attaquant mais le meilleur attaquant yëpp la door Porto la jëkk a éliminé teg ci Atlético Madrid teg ci Real de Madrid door Manchester City. équipe yooyu li ñu dugal Europe amul kenn ku ko dugal. mën nañuy gën a dem ñoom ñuy gën a progresser. mais nag waa ji ni mu daan classé bu njëkk wàññi na ko de. parce que dafa dépendre Sadio Mané de trop. te attaquant peesewul équipe nationale dara nag loolu moom bu ñëboo ñu xam ko. France mondial yi mu jël ak euro yëpp collectif la jële mais Aliou Cissé affaire bi si Aliou Cissé la wala ci équipe bi la maanaam football kii. non ci ni muy classé la il faut mu changer classé bi tuuti équipe bi baax na. ay defaraat yu ndaw rek moo ci def. yow bu doon yow fooy teg Sadio Mané foo koy football loo. non dinaa ko teg mais dama koy benn classement boo xam ne nii du ma ko teg attaquant poyen muy toog di xaar bal yi nañ jox leen ma dugal day ànd ak gars yi di football. da nga koy def excentré daal temps boobu moo xew léegi de fépp partout léegi mais boo jiitalee benn nit dañu koy téye bu dee équipe bu mag dañu koy téye gagné la de. France ni ñu dugal ni ñu gagné 98 la ñu gagné 2019 ñëpp a dugal. fale Laurent Blanc jëkk a ubbi score 98 fii Varane jëkk a ubbi score. kii libéré la kii libéré la. ñu seddoo fale Thuram Makiné la Yuri Joker li Sarasu. Emmanuel Petit Sénégal Soudan Christophe Dugarry. Thuram Diarra Sagnol mais même chose lañ def fi. Warane Pogba Mbappé Serhou Griezmann Kanté. ak Fernandez ak Pavard mais bi ngay séddoo bi gagné mais doo jiital kenn rek naan ko gañel mais football boobu soreetul léegi. man daal loolu laa gis équipe bi daal man daal nii laa bëgg daal mu ngi gagné daal te encaissé gul bii daal gis naa ci njëriñ mais laaj na redressement tuuti incha allah bu ñu ko defee rek gagné. baax na merci jërëjëf.
jërëjëf Pape Ngom ñu koy jaajëfal bu baax a baax mbokk yéen a ngi déglu rajo Réew mi FM lu jëm ci wàllum ger gi ci réew mi beneen bi élection yi dafa am loo xam ne am na ku ne ci ligne bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw Seyna Dieye. waaw soldat maa ngi lay ziar. waaw naka yitte yi. waaw ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. waaw dinaan fa Pape Ngom boobu ngeen maa naan ko massa. donc ci wulli yi ñu leen wulli donc ñu dugg ci waxtaan bi. sëñ Abdou Khadre. waaw. ñoom bi ñu woon Sonko bu ci dajale xaalis. yaa xaalis ba nga xam ne ay militants ñoo ko cotisé te loolu dagan France dagan États-Unis dagan fépp mu nekk xaalis bu lew bu sell la mais ñoom milliards yi ñu ne seen budget 3 milliards la ci local ñoom fu ñu jëlee xaalis boobu Sénégal yi léegi ñoom ñoo yeewu gis nga métti da doon séddale xaalis comme kuy séddale gerte caaf gis nga booy yi ko toppoon booy waga yi ko toppoon nekkoon biir Médina kenn ci ñoom amul kattan métti ñoom fii di woy fii muy génne 500 ñii di woy fii jëwal yi dar ko muy baateere rek ana mu yóbbu ñu ko ardo yaa ngi may dégg maa ngi dégg bu baax a baax soldat diñ ko tee wulli ko bu mu dem ardo muy ñëw naan kenn gañoo ma PV yi ngi nii leer nañ ay mandataire ñoo ko signé amul façon caay-caay amul lu mu deful fii biir Médina te xamul ni booy yooyu muy yónni genn wàll yooyu yëpp booyu Bàmba lañu te loolu la comprendre waxoon naa la xaalisam dañ koy lekk bu mu jeex takk parce que c'est l'argent contribuable sénégalais politicien bu leen jox xaalis lekk leen ku leen indil programme bu fiable jël leen loolu moo waral problème élection yii léegi nag mu des local yii di nu mu tuddati législative yii di ñëw législative yi moom xoolal ñi képp ka nga xam ne député nga bokk APR yow jàppal ni pare nga doo mës a gagné kooku moom ça c'est sûr parce que suñu loi boobu ñu indi ñu rejeté ko fële bu soobee yàlla war nañoo rus jàkkalaat population bi nit ñi nañ leen voté duñ ko mës a am nit ñi ñoo suur ci nguur bii. mais soldat ñoo ci waaw. mais yéen waa PDS ak wàllu dégg naa tey journaux yu bëri nee nañ yéen moom daa mel ni da ngeen a naax saay. ñun question naax saay gis nga Abdou Khadre soo bëggee dëgg-dëgg ah. Karim Wade mooy suñu leader na dellu si. parce que ñun mënuñoo nekk biir Médina waaye seen waa ji kañ lay ñëw suba lay ñëw kañ lay ñëw. doo yow amoo benn écho amoo dara loo jox militants yi amoo tamit benn écho Karim Wade bu fekkee dafa am ambition politique na dellu gis nga nit tey naa jëli gis nga nit boo ko bëggee mu jarale lépp na ci dëgg lalu ñi koy wër naan ko Wade kaasa wàlla ñooñu diñ koy nax nee naa PDS li ngeen di wuti ci dex gu mag géej gële nekku fa ci dex gu ndaw gi la nekk gis nga mouvement karimiste yi ñuy tas ñi tëgg ci nopp Abdoulaye naan ko mouvement karimiste yi ñoom ñoo tas parti bi ñooñu tey kenn ci ñoom gagné woon on les a laminé ay bu doon déglu grand bu mel ne Pape Gueye bi nekk permanence Ablaye Wade bu ko doon déglu ak Karim Wade wala Lamine Ba ñooñu nga xam ne du ñoo bëgg parti ñooñu nga xam ne am nañu fit jàkkaarloom pour wax dëgg mais diñ dem ni ko karimiste yi ñoom ñoo nekk di yàq parti bi ñi suuxal karimiste yi te bu njëkk PDS moo nekkoon tey moo karimiste bu ñu mësaan génn nga xam ni génni nañu tey karimiste bu fi nekkoon tey Doudou Wade day gagné département day gagné Dakar mais ñi diigal mouvement yi tas leen kenn xamul kenn xamul man jour élection dama doon jooy ma ni non PDS bi ma bokk moom laa seen muy suux ni ci diggu géej ñu naan 1 si 2 feuilles man est-ce que réellement dëgg la j'ai pleuré comme un enfant parce que lan dama bëgg Ablaye Wade sama xol dama bëgg Karim Wade xaalis bi rajo Rewmi FM ubbee ba léegi ci laay woote te kenn si ñoom mosumaa jox dërëm ndax lan bëgg waaye tamit dafa am benn instant booy dem tamit war nga xam man fan laa jëm ci biir géej gi nga xam ne maa ngi dawal di dem rek. équipe day am chef de guerre. équipe day am capitaine. kon amu leen capitaine amu leen chef de guerre. amuñu. waaw d'accord Ablaye Wade ñëwul parti bi di dox Karim bu ñëwul parti bi di dox. d'accord leer na soldat jërëjëf kontaan nañ am na ku ne ci ligne bi asalaamaaleykum. waaw Djily. waaw. xam naa maa ngi doon sof ci wax ju njëkk bi rek di ñaan président ku mel ni président Sonko. ak ku mel ni Khalifa Sall ak ku mel ni Karim Meïssa Wade Djily. bis bu ñuy waxtaan yàlla li ak nite dal gis nga Djily dafay mel ni gis nga même àndu Khalifa Sall ak Ousmane Sonko su fekkee ni defuñu ndànk ñenn ñi sax dañ ko yàq ci communication mais Djily tey su fekkoon ne dañ doon def exemple nga doon xam ne dañ ko doon def toog ci taabal tey di ci waxtaan nga xam ne ay élection tey législative bi fa doon jëm duñ fa doon jël
tey lan la terroriste bi wane mooy tey Dakar kat parti socialiste tey moo koy jiite soo demee tey Ziguinchor kat waa Kër Sonko ñoo ko jiite soo demee Diourbel kat PDS ñoo ko jiite soo ñëwee nu mu tëti Géejawaay kat waa Yewwi ñoo ko jiite Ahmed Aïdara wala ku mu àndal et cetera soo ñëwee tey Pikine kat PDS ñoo ko jiite c'est-à-dire bu fekkee ne liste la ñuy tegee mooy ay élection dañ koy teg kii jiitu fii kii jiitu kon ban parti moo fi mën a taxaw tey de maa waabale maa jiitu fépp wala maay chef wala yéen ñëpp kat bu kenn amatu ambition na ngeen ñëw topp ci man parce que kenn ku ne xam na sa wàllan sa nawal arrêté leen yooyu man la ma daan wax démb barki démb parce que man ci rajo bi laa daan wax la ma daan wax démb ak barki démb nit ñi nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala dogal na ak bëgg lañ yor dañoo mel ni man ci politique li daa iw rasoolu seen communication am na lu mën a defar parce que nekkatuñu ay nit ordinaire saa yi doo commencé wax ci rajo xamal ne am na ay kilifa yu lay déglu ay mbooloo ay kilifa suñu dee jóg ay nit di waxtaan di wax fexe lu leen boole di leen ànd kaay nga ànd ak diw waaye ki ngay àndal moo la gën moo la man moo la gën a xees ku ma xam PDS xamante ne barki Cheikh Amadou Bamba bari na leader yu ñuy wax fi yoo xamante ne seen i panel yi ma bokk ci PDS panel boo ci tudd nit wax ko ci moom lu jaatu ma attaqué la parce que dama jàpp ne opposition la ci li laay war a soolu waaye la nit ñi bii ma teewaat dimbali nu laay war a soolu li leader yi commencé di liggéey ñu dimbali nu laay war a soolu ngir yàlla ak yonent réew mi ñu bokk ñu bañ koo yàq d'accord wasalaam li ñuy waxtaane mooy lu jëm ci wàllum ger gi gis nañ ne jamono ji dafa daal di yokk ci réew mi am na ku nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah jëli borom Bagdad. waaw madame Fall. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. da ngaa war a def benn émission spéciale PDS. PDS. waaw. émission spéciale PDS su ko defee ngeen wax ci PDS comprendre nga. voilà. man li ma bëgg a wax mooy la grande déferlante Yewwi waaw dégg naa sànq ñu ne Yewwi la nit ñi voter donc am na sax ñu doon poser candidat mais dañ ne Yewwi ana bulletin Yewwi loolu lu muy signifier xanaa kon communication bi Yewwi joxe moom la nit ñi adhéré ana ku ne fi woon dafay réduire l'opposition à sa plus simple expression loolu duñ ci waxaat wala Sénégal moom lu ñu wax rek après dañ koy jàll daal c'est que dem ci leneen président Macky Sall moom moo ne dafay réduire l'opposition à sa plus simple expression ba mu ko waxee léegi ndax opposition bi dafa gën a néew doole wala dafa gën a am doole ñi ko doon wax ana ñu il faut pas qu'il rase les murs il faut pas que ñu ñëw di tenir un autre discours di changer de version parce que man dégg naa ci benn journaliste bu jigéen fii la toog avant les élections ñu ne ñii duñu am dara Macky Sall c'est comme si day jouer Champions League ñoom ñuy jouer nawetaan nax na leen xawma lan na leen alors c'est elle que j'entends quelques jours après défaite bi mu toogaat ci même plateau xawma ci beneen plateau mu ne oui Macky Sall moo tax ñu perte dañu yàq Sénégalais yi waaw xam nga nag c'est pas parce que quand même da nga am micro soit da ngay liggéey ci organe de presse que ngay fonto nit ñi di leen kall tu dis une chose aujourd'hui le lendemain tu dis son contraire man yàgg naa leen wax li ñuy wax ci génie Macky Sall amul ñàkk génie bi mi ngi commencé depuis ñu ànd ak def une coalition dem aux élections nga gagné ki nga xamante ni moo nekkoon maire de Dakar bokk ci sa coalition soo amee un peu de génie doo nekk ba élection yu jub si un May Ndiaye boo xam ne mosul tekk dara Parcelles Assainies taxaw ne ko yow su fekkente ni ñëwoo ci suñu parti doo gagné Dakar ngeen fexe ba loolu moo indi seen friction ak Khalifa Sall bëgg a nangu mairie bi ci moom lan moo teewoon ngeen ne Benno Bokk Yaakaar la jiital Khalifa Sall daal di gagné Dakar mais non ñuy jiita ngaa sa Khalifa Sall ba Khalifa Sall fipp dem gagné 16 communes sur les 19 waa parti socialiste nga xam ne bëgguñu seen bopp bëgguñu lu baax ni konoon dañ ne ay la yéwén ñu nekk am nañ doom joo xam ne mën na tekki lii ci réew mi xeexal boppam gañ kii nañ ko ci ngoom jéem a dem ak moom sax élection 2019 ñu topp ci ginnaaw président Macky Sall loolu mooy li ne ana génie politique ci loolu ana génie politique dem xëcc Idrissa Seck ne da ngeen di mburoog soow ma forox toll léegi nag Gloria xanaa kenn dootu ko laajte parce que mburoog soow mi forox na ça a été contre-productif jëli nga Idrissa Seck nërmeelu ngeen Thiès nekk fii naan kii a gañe kaa gañe alors que loolu musul am werante dès les premières heures ñu ne woon Idi moo gañ
ana opposition bi ñu réduire kan moo wàññi boppam il faut qu'on se dise la vérité man politique am gisuma ko amoon na wërsëg ñëw na yeeru na parce que dañ ne yaru ak yeeru dafa am dafa yeeru ba jël affaire yi daal di commencé nag di dawal te li muy dawal ku am seetlu xam ni lii du gis-gis mais nag wuñ ko gëm journaliste yi dañu bëgg a rey ak analyste politique yi c'est un génie politique c'est un monstre politique c'est un ñàppati nga loolu xam nga yor décret di signé mu nekk ci sa loxo wax dëgg yàlla police ak gendarmerie nga mën leen jox ndigal ñu def loolu wax dëgg yàlla nga am ko ba pare di tu en use et en abuse loolu du génie loolu du génie liñ leen sant mooy ñu liggéeyu ñu dañ leen sanctionné dégg naa professeur Ngouda Mboup maa ngi koy jaajëfal bu baax ci ay analyse am yu pertinent dama ko dégg barki dem mu ne d'accord ci ñi nga xam dañoo dem di voter wàcc fa bulletin Benno Bokk Yaakaar xam nga li ma la wax mais loi bi moo ñu ko may parce que ñoom ñoo fi def élection 2014 di rey coow lu rëy daal ne bulletins yi dafa bëri woon léegi nañ fexe ba au moins 5 bulletins ngay jël man dama dugg ci sama bureau de vote bi may voté mais loolu président Macky Sall noonu la defoon Macky loolu la defoon ah ben alors Macky moo ko njëkk a def moom laa njëkk a gis mu def lu mel noonu alors mais loi bi moo ñu ko may loi bi su la ko mayee mais da nga koy def pourquoi je vais perdre mon temps di jël bulletin Benno Bokk Yaakaar di sonal sama bopp dama ko tëb jël yeneen 5 bulletins ak bulletin bi ma nar a voter moom teel naa koo ràññee jël ci yeneen 4 teg waaw d'accord c'est ça dañ leen a sanctionné léegi nag seen i waxkat nag bëgg a soppali ko ay ustaas nag di waar nit ñi fi nit ñi kay bu kenn waxati ci fichier bi fi dañ ciy wax ba sàmba di ca demba waaw anka ñooy suñu carte d'identité bu Sénégal bi kenn ëppalewuñu dara ci réew mi luñ fi gis neexul wax dinañ ko kaas ba keroog ñu noddante ba muy sëpp ci ne ñoom ñëpp na yor ndañ ndong nag waaw léegi ñu kiyaat waaye législative bu ñëwee dana gën a metti gën a tar xale yaa ngi est-ce que législative danañ ko fi organiser ma ne est-ce que législative ñëw nañ ko fi il faut pas sax di prêter le flanc il faut même pas di leen may ay porox ndolo naan est-ce que c'est le calendrier républicain un point waaw mais calendrier maanaam Fall itam xam nga ne fii kenn respecte fi calendrier républicain waaye yow ñii seen laaf dafa tooy waaye yow ñii xam nga ni fit bi ñu amoon nekk fii Dakar waa Dakar xëy voté nga nangu li Dakar moom jox ko nit tëj ko ci kase bi mu am député nga tëj ko ci kase bi dafa nga ni amati nañ sit boobu dans 6 mois ñu organiser législative de moom yaakaaruma ko ci réew mi moom danañ ko def nag jiili man yaakaaruma ko loolu mooy am moo war a am de waaye gëw ma ñu def ko moom waaye jiili bàyyi leen yooyu yéen nga lay dugal affaire yi ci bopp nit ñi di leen may yéen déedéet mais xalaat la suñu xalaat la rek madame Fall waaye sa xalaat boobu nag moom man ànduma ci waaw man kay d'accord naa nga bañ si ànd waaw jeex na léegi man su may wax man sama xalaat laay wax. waaw ok jaajëf. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.